xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Ousmane Ngom bokk ci pôle avocat wu état bi ginnaaw bu waa Cour suprême dàqee requête à fait de sursis à exécution bi nga xam ne moom la avocat wu Barthélémy Dias yi dugaloon biir Cour suprême ngir ñu daal di neenal élection yi ñu waroon a daal di amal tey ci biir mairie ba ca Dakar te ñu waroon cee tànn ku koy uutu te ci élection yooyu ñu mujj cee daal di tabb kii di Abass Fall kii di maître Ousseynou Ngom daal di nay andi ay leeral jëmale ko ci lu sabab juge des référés daal di jël ndogal loolee kii di Ousseynou Ngom ne avocat Barthélémy Dias yi erreur bi ñu njëkk a daal di amal moom mooy que ne requête buñ dugal yoonu réewu Sénégal reconnaître ratu ko. ñooñee requête à fin de sursis à exécution lañ daal di dugal te ne requête boobee depuis 2018 daal di nañ koy jëlee ci réewu Sénégal daal di koy remplacer ak requête buñ dippee requête à référé de suspension waaye tamit ne waa Cour suprême ñaari mbir moom mooy sabab ñu daal di nangu akub requête bu nit di dugal foofee te ne mbir mu si jiitu moom mooy que ne mbir moomee dafa war a daal di am urgence. te ne tamit urgence boobee dañ koo daal di tënk ci ay caractère ne caractère bu si jiitu moom mooy menace pour l'intérêt public te ne requête bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias daal di dugal amul benn menace pour l'intérêt public waaye tamit ne ñaareelu critère bi moom mooy faaw mu daal di am doute maanaam ay lënc-lënc yi nga xam ne moom moo war a daal di sabab avocat Barthélémy Dias yi daal di dugal requête boobee te ne ginnaaw ba ko juge des référés jàngatee ba noppi daal dinay gis que ne amul benn lënc-lënc bu war a sabab kookee di Barthélémy Dias ak avocat mi dugal akub requête jëmale ko ci élection yi nga xam ne moom lañ leen doon amal ngir daal di tànn ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar. donc requête bi nga xam ne Barthélémy Dias dugal na ko biir Cour suprême ngir daal di sàkku ñu daal di dàq élection yi ñu daan amal tey ci biir mairie ba ca Dakar requête boobee daal di nañ koy dàq donc kii di Abass Fall moom mooy actuel maire officiel bu mairie ba ca Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.